tënk par rapport ak li fi gars yi wax yëpp nga xool lan nga ci mën a dolli ci contribution. loo xam ne nag lu tënku lay doon parce que am na ay information yu war a jàll. ndeysaan bi. auzu billahi min asheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. ñooy siyaar bu wér di nuyu sang yi ku ci nekk ak sa tur ak sa sant di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram yàlla yokk leer yi yokk xam-xam yi di nuyu mbokk taalibe yëpp di leen siyaar bu wér a wér. en résumé rek comme niñ ko waxee ci liñ fi jot a développé yëpp liñ fi jot a teewlu yëpp ci waxtaan wi mel ni dafa am ay kàddu Cheikh Moussa Cissé ñambe daaru yi nga xamante ni daanaka tënk na liñ fi wax yëpp bu doon dañuy indi solution ndaxte wax li jaaduwul li jaaduwul yëpp buñ ko doon wax duñ fi jóge dafay baax léeg-léeg ñu indi solution te solution bi dafa mel ni ñambe indi wut na ko bu yàgg dafa mel ni dañ koo déggul mooy jamono yo muy wax naan sëriñ Touba moo ko ci doy liggéey mbay moo ko ci doy jaamu yàlla laa ilaha illallah moo ko ci doy mu mel ni kàddu yooyu bu fekkoon ni dégg nañ ko bu baax fikra ko kon heure bi fekk na muy joxe ay résultats yu positif ci ëxlu wi ak ci askan wi ak ci àdduna bi ndaxte njàmbe ba muy wax ni sëriñ Touba moo ko ci doy sëriñ Touba gars yi dañ koy jaawaleeg Ahmadou Bamba Touba gars yi dañ koy jaawaleeg Touba bi ñuy def màggal te sëriñ Touba sëriñ mooy kii wommat Touba di yóbbu jaam yi ci texe te kon mu mel ni yonent bu fi mës a ñëw rek sëriñ Touba taxawaayu sëriñ Touba nga taxawe ndaxte yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa bëri woon ay mbubb bi nga xamante ni moom lañ ko njëkk sol mooy mbubbu yonent yàlla moo ko yónni ci jaam yi ngir mu xamal leen yëgal leen ni yàlla am na jottali kàddu sunuy borom woo jaam yi ngir yóbbu leen ci yàlla jaam yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo wuy si ñi nangu ñooñu la ñuy tuddee ñi nga xamante ni ñoo gëm yàlla ñi nga xamante ni ñoom ñoo bañ nanguwuñu ñooñu la ñuy tuddee ñi weddi yàlla mooy yéeféer waaye ñi gëm yàlla ba ñëwee gëm yàlla ba noppi yonent bi dafa sol mbubbu wasila maanaam jël ñi gëm tarbiya leen tarxiya leen àggale leen ci seen borom donc foofu dafa taxawee taxawaayu sëriñ Touba sëriñ bi jëlee jaam yi ci texe di yóbbu leen ci texe ndaxte yàlla dafa ne arab yi dama leen fekk ngeen nekk peuple boo xamante ne aji réer ngeen mu yónnee leen leer yónnee leen tànn ci seen biir jox ko lislaam nekk leer nekk njëriñu lislaam mooy dalay fekk ci lëndëm jëlee la ci lëndëm yóbbu la ci leer dalay fekk ci ñàkk jëlee la ci ñàkk yóbbu la ci am dalay fekk ci tumuranke yóbbu la ci sutura dalay fekk ci feebar yóbbu la ci wér loolu mooy mission l'islam donc Serigne Touba nekk leer képp koo xamante ne leeru l'islam boobu mi ngi ci yow ngay def li nga xamante ni ngay jaamu yàlla su boobaa da ngay taxawaayu Serigne Touba mu mel ni ñàkk yëg ak ñàkk xàmmee ak ñàkk ràññee loolee moom moo dal jaam yi ba tax fonction boobu mënul dem na nga xamante ni noonu la waroon demee
maanaam réere gi ñu ko réere sax dafa dem ba nga xamante ni dafa jur lu ñuy tuddee cirque mu nekk lu nga xamante ni lu ñu war a leeral la ci jaam yi. ñàmbe taxaw waxaat ni jaamu yàlla laa ilaha illallah moom moo ko ci doy. laa ilaha illallah dafay dax lépp loo xamante ni du yàlla, dafay def maanaam kàddu la boo xamante ni dafa am esprit de révolution bu nekk ci biir. maanaam bu fekkee ni xam nga yàlla dëgg dëgg parce que mooy sirru laa ilaha illallah boobu da ngay jóge ci tudd bi, mais boo xamee essence bi comprendre ko yow da ngay gis ni laa ilaha illallah mooy li nga xamante ni dafa ñëw ngir lan wax wan nit ki boppam, xamal nit ki boppam ba nit ki mën a delluwaat ci boppam ba mën a jariñoo boppam ba mën a xam moom may kan. te loolu crise identitaire bi daf ciy dugg parce que laa ilaha illallah parce que laa mooy négation la négation dara amul illallahu lu dul yàlla. kooku bu fekkee ni da nga ci fikra raisonné ci kooku daf lay delloo ngay posé waat question ci sa bopp. te su boobaa la borom bi di wax naan ko xam sa bopp xam sa borom. te su boobaa loolu dina résoudre problème de complexité d'infériorité wala complexité de supériorité bi nga xamante ni daf ñoo dal. ginnaaw loolu Cheikh Moussa taxaw da wax ne ni liggéey mbay moo ko ci doy. mbay mën nañ ko interpréter ci deux dimensions, temporelle ak spirituelle. mbay dans ci domaine temporel mooy suuf si nga jël sa ji ko di ko toppatoo di ko protéger ba keroog muy def résultat. loolu mooy li nga xamante ni mooy bay dans le domaine temporel. mais bay dans le domaine spirituel parce que góor yàlla yi lépp loo xamante ni dañ koy wax ci saayir rek baatin ba la lay tegtal. bay dans le domaine spirituel mooy yàlla ci boppam moo créé suuf soo xamante ni suufu baatin la muy xol jël leeram daal di koy ji ci biir suuf soosee daal di sant nit ni ko nit yow yaa war a bay suuf soosee muy sa xol ba dind ci lépp loo xamante ni mooy rëy mooy soxor mooy kiñaan mooy ngistal yooyu nga xamante ni mooy tere leeru yàlla googu bojji toppatoo ko ba semence boobu muy leeru yàlla boobu ñu semé ci biir xol mu mën a jebbi doon garab boo xamante ni dafay wëlbatiku di joxe fruit yi nga xamante ni yan fruit la muy fruit jikko yu rafet yi. loolu moom mooy mbay ci baati Cheikh Moussa ba mu naan liggéey mbay moo ko ci doy parce que jaamu yàlla dëgg jaamu yàlla kenn mënu ko jaamu waaye yàlla tamit kenn mënu ko moy. li am mooy liggéeyal sa bopp ci toolu yàlla bi te liggéeyal sa bopp ci toolu yàlla boobu mooy xol. nit lañu sant pour mu bay ko sant ñu ko mala sant ñu ko malaaka sant ñu ko leen nit lañ ko sant. kon nit leer la suuf soosu leer la ji boobu ñu ci ji leer la li nga xamante ni moom lañu sant nit mooy mu fexe ba cultiver leer googee ba génnee ci xol bi lëndëm ba leer googee mën a jebbi doon garab googee mën a jur ay meññent boo xamante ni yow ci ngay dund àdduna ak alaaxira. lan mooy meññent bi mooy boo gëmee da ngay jub boo jubee da ngay sellal sa xol boo sellalee sa xol nga fexe ba am jikko yu rafet. loolu mooy objectifu l'islam ba pare taxawaayu nit parce que nit yàlla da ko sàkk ngir mu représenter ko ci kaw suuf. ci dimension boobu la nit di mën a vraiment représenter yàlla ci kaw suuf muy xalifatul ard. mais bu fekkee ni nit kookee sàggan na ba nga xamante ni xolom lëndëm na ba seytaane noot ko bakkanam noot ko ba nga xamante ni du xëy du wàcc du gont lenn ci lu neex bakkanam ak seytaane kooku su boobaa dootul nekk représentant yàlla ci kaw suuf mais représentant seytaane lay nekk ci kaw suuf. te su boobaa injustice dafay régner ci kaw suuf te su boobaa kooku honoré wul li nga xamante ni moom la sunu borom def honoré wul boppam honoré wul sunu borom. ndaxte yàlla ba mu ne damay sàkk doomu aadama ngir wàccee ko ci kaw suuf mu nekkal ma ci kaw suuf malaaka yi ci yenn ci malaaka yi dañ ne ko ndax da ngay wàccee ci kaw suuf koo xamante ni dafay semer corruption ak crime. semer corruption mooy lan guerre crime mooy lan di tuur deret yàlla ne la xam naa lu ngeen xamul. malaaka yi daal di tuub mu jël aadama sàkk ko
def ci moom ruux xamal ko jël ko dugal ko àjjana digal ko tere ko. Adama teppi ndigalu sunu borom wàcc ci kaw suuf yàlla ci punition bi mu ko def mu wàccee ko ci kaw suuf Adama daal di tuubal sunu borom jéggal ko ba pare xamal ko ni dinaa la fi bàyyi nga jur ay doom say doom jur ay doom ngeen ni xëy doon ay noon di tooñante waaye képp danaa leen rëddal yoon yoo xamante ni ñaari yoon yoo xamante ni mooy yoon bu jub bi ak yoon bu dëng bi ku ci jaayante ak sa bakkan ba jël yoon bu jub bi dinaa la yóbbu àjjana ku ci jël yoon wu dëng bi dinaa la yóbbu safara loolu mooy scénario bi te di tax nit di mën a réussir loolu muy xam-xam bi nga xamante ni moom la Cheikh Moussa Cissé indi tàllalal ñu ko ci façon bu mu gën a leeree nga xamante ni dinañ ci mën a fexe ba ñu mën a xam suñu bopp delluwaat ci suñu bopp xam suñuy ayib xam suñuy ngëneel fexe ba mën a xeex suñuy ayib fexe ba suñuy ngëneel ak suñuy jikko yu rafet mën a génn ngir ñu mën a nekk ngir ñu mën a être digne mën a représenter suñu borom nekk xalifatul ard ci kaw suuf di xeex pour la justice divine sur terre mu mel ni jullit ñi loolu la ñu faussé donc bu ñu delluwaatee dëgg ci l'islam delluwaat ci jàngale l'islam delluwaat ci tarbiyatul islamia nga xamante ni c'est bien programmé muy di tàmbali bi mooy gëm fexe ba nit ki gëm bu gëmee nga xamal ko boo ko xamalee nga fexe ba investir ko mu am ci lu mu jàpp di liggéey ci kaw liggéey boobee ci lay mën a amee sàmm ci lay mën a amee jub ci kaw loolee lay mën a amee baax ci kaw loolee nag bu demee ba am ba sàmm ba am jub ba am baax ñu fexe ba xam nag ba muy sellal ci kaw nag sellal boobee nag ci la xam-xam bi vraiment di ñëwee nekk lu indispensable parce que nit ki bu fekkee ne xamul yàlla ngir mu sellal boppam day nekk lu nga xamante ne du jafe la donc programme bi wala programme éducation islamique bi c'est très bien défini c'est très bien clair problème bi kañ mooy dañoo jàngalewul l'islam jàngale bu leer looloo waral cirque bi bokkaale bi sous-développement bi pauvreté bi l'islam mënuñu jëlee fenn yóbbuñu fenn chaque fois dafay mel ni ñun li ñu gëm sax yaakaaruñu ko maanaam dañuy gëm yàlla mais noonu yàlla yi la ñuy yaakaar gis ngeen Sénégal muy colonisation culturelle bi colonisation économique bi colonisation par force mais amul tey jii benn nitu diine bu taxaw daal di xamle ni dañoo war a delluwaat ci l'islam di sukkandiku ci jàngalee l'islam ngir mën a génnee ci jafe-jafe yi ñu nekk ba pare dem nekk ci jàppandal mu mel ni c'est un peu paradoxe parce que da ngay jur sa doom ba pare jox ko yéeféer bi moo koy yar c'est extraordinaire bu dee école bi dañ lay jàpp pendant 20 ans 25 ans di la jàngal làkk tubaab amul benn njëriñ bu dee arabe bi mooy daaree alxuraan yi mën nañ la yar tarbiya la jàngal la alxuraan jàngal la métier mais tey jii science boo mënti jàng ci langue arabe Sénégal doo fi liggéey mu mel ni loolu ñi nga xamante ni ñooy yittewoo diine loolu dañ ko waroon a kaas ñu jéem a fexe naka la ñuy def ba réformer éducation bi fusionner ñaari écoles yi muy école religieuse bi ak école tubaab bi synchroniser leen ñu doon benn école parce que langue outil la rek pour nga mën a accéder ci science temporelle ak spirituelle te noonu science ni ñu ci mën a accéder ci làkku tubaab noonu nga fa mën a accéder ci làkku arabe noonu nga mën a accéder foofu tamit ci làkku olof wala anglais donc bu ñu bëggee vraiment génn ci jafe-jafe yi ñu nekk foofu ñu def révolution culturelle te révolution culturelle boobu mboot bi tax ñu war ko mën a réussir mboot boobu mooy mbootu laa ilaha illallah mu mel ni tey jii xam-xam bi Cheikh Moussa indil ñu moom mooy li nga xamante ni mooñ ci mën a jénnee te ñi ngi dem ci benn changement de cycle boo xamante ni Sénégal ki koy war a jiite dafay war a nekk koo xamante ni day am xam-xamu àdduna am xam-xamu àllaaxira ba pare xam yàlla pour doog ko mën a jiite pour ñu mën a génn ci situation bi mënta ñàkk te dinañ diggu ci jamono joo xamante ni Cheikh Moussa Touré mi ngi koy wax yàlla nee na day xeewi kii mooy sama sëriñ day xeewi xam-xam ngay wax bu mën a jariñ nit ñi baa nga noppi